askanu Sénégal ak bitim réew seen site d'information bi di seninfo.net di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum xibaar ci internet bi ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi seninfo.net mën ngeen a abonné wu ci YouTube bi ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi saa su ne seninfo.net wéttali askan wi moo ko tax a jóg. dal leen ak jàmm jàngale nag mbirum ñaari turi ci l'école yi nekk na loo xam ne kat ba léegi mooy ay di njàmbat fii ci biir Sénégal rawatina ci ñi nga xam ne kat ñu ëmb syndicat jàngalekat yi nee nañ kat programme boobu nag méngoowul dara ak li nga xam ne kat moo jëm ci nag li réewum Sénégal daal di bëgg ak tamit ci li nga xam ne kat noonu lay doxee moo tax sax ñu ko ci ay kaddu Sud Quotidien fësal ci xëtam mu njëkk ne kat syndicat jóg nañ taxaw temm ngir rek dàq loolu nga xam ne kat moom mooy bëgg-bëgg waa UNESCO jox na kaddu ay syndicaliste kii di Abdou Fati mi nga xam ne moom moo jiite Celsi authentique nee na kat jot na fi mu toll ni Sénégal nag moom boppam ci li nga xam ne kat moo jëm ci wàllu éducation ki nga xam ne nag moo jiite CUSEMS authentique di damboo jikati ay kaddu tamit ba tey ci yéene kaay bi nee na nag Sénégal war na nag gën a dëggal boppam waaye nag war ne fullaak fayda su fekkee kat ñi jiite nag askanu Sénégal moo leen soxal tool yi nag ba léegi jeexagul loolu mu gën a fës ci yéene kaay bi di la témoin suñu naataango yi tamit mu jox kaddu ki nga xam ne moo nekk Sawru Seen mu jiite nag SAEMS nee na nag li ñu mel moom waruñ ko xalaat fii ci biir Sénégal ndaxte kat àndul ak li nga xam ne jëm suñuy gëm ak tamit suñuy diine Sénégal nag bañ na ci kanam UNESCO loolu moo gën a fës ci yéene kaay bi di réew mi quotidien suñu naataangoo yi nag mi nga xam ne kat jàngal nañ document bu baax a baax di wax yëf yi nag naka la tëddee na ne kat di ni mel dañ ko def ngir rek jàngale li nga xam ne kat mooy mbirum ñaari tur yi waaye tamit jigéen ñi bëgg a nekk góor ak yeneen di xeet yi ni demee ngir rek jàngal ko ñi nga xam ne ñoo nekk xale yu ndaw yi loolu nag dañu ci tàggat wax ne kat ku ci nekk am nga sañ seen def la neex te tamit dara warul la cee topp loolu moo tax nag ba syndicat yëkkati ay kaddu loolu moo gën a fës ci yéene kaay bi di réew mi quotidien Mamadou Talla ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi nag yëkkati ay kàddu ne li ñuy wax dara amu ci moo tax laas fësal ne Mamadou Talla kat moom tëj na débat bi dafa nag sa taxlu ci visite bi nga xam ne mu ngi ko doon amal démb nag ci INEFJA maanaam centre de formation des jeunes aveugles te nekk fële ca Thiès ngir rek leeral ay mbir yu bëree bëri ci wàllu woowu nee na kat li ñuy mel Sénégal mosu koo xalaat te tamit indiwaat na tamit ay leeral ci li nga xam ne kat moo jëm séminaire bi nga xam ne amoon na ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak ñaar weeru décembre bi ñu nekk fële ca Saly nee na kat séminaire boobu amul benn yoon boo xam ne waxtaan nañ ci lépp loo xam ne jëm nag ci wàllu nag indi nag jàngale mbirum ñaari tur ci l'école yi nee na loolu Sénégal mosu ko xalaat te tamit du am tey du am ëllëg ndaxte kat réewum Sénégal dafa am ci loo xam ne kat noonu la tëddee kàddu yu ne mel tam lañu kat ci yéene kaay bi di enquête ak tamit Vox Populi nee na kat ci yéene kaay bi di Le Quotidien national Le Soleil Sénégal yi ne mel du ko def mukk ndaxte kat moom loolu xalaatu ko tey xalaatu ko ëllëg ci wàllu mbas mi juróom nit ñoo ñàkk seen bakkan démb juróom-ñaar fukki nit ak juróom-ñett am nag wopp soosu noonu fanweeri nit ak juróom-ñaar nekk nag ci bërëbu sauvetage yi loolu moo gën a fës ci yéene kaay bi di Les Échos moo tax sax fi mu toll nii yëf yi nag tar lool fii ci biir Sénégal jaatal ñi nga xam ne kat ñooy kilifa réew mi rawatina kii di Macky Sall bi nga xam ne kat moo jiitu réewum Sénégal yëkk ci ay kàddu ci yéene kaay bi di Le Soleil nee na kat nañ xalaat ñi nga xam ne kat ñuy ñàkk seen bakkan ak tamit ñi nga xam ne kat ñu am wopp si di coronavirus Macky Sall nag di fàttaliwaat askanu Sénégal def seen kéemtulaay kattan ngir sàmmonteeg li nga xam ne kat moo jëm ci mesure barrières yi bëgg na tamit ministre bi ñu dénk wàllu paj gi def kéemtulaay kattanam ba rek fexe nag ba defaraat li nga xam ne rek moo nekk centre de traitement des épidémies waaye tamit yokk jumtuwaay su ko defee ñu mën a xeex ak li nga xam ne moo nekk coronavirus bi Macky Sall kàddu yooyu mu ko yëkkati démb ginnaaw nag bañ doon inauguré service des maladies infectieuses et tropicales bu Fann Vox Populi di fa moom sax Macky Sall daf ko tuddee kii di professeur Moussa Seydi Sud Quotidien dañuy xamal ne centre boobu noonu di centre boo xam ne kat ñu ngi ko tabax ci hôpital bu Fann nekk ci terrain boo xam toll na ci benn hectare ak lu topp utee loolu ak centre bu njëkk bi ndaxte kat bii dafa méngoo lool ak jamono ci li nga xam ne kat moo jëm lu xaral la waaye tamit lépp loo xam ne dañ ko soxla rek ngir faj ñi nga xam ne ñoo am nag xeetu wopp yooyu noonu professeur Moussa Seydi kat di xamal ne bâtiment boobu am na service d'exploration des soins à l'hospitalisation am rek lu toll ci rek juróom-ñaar fukki lal waaye tamit am administration am centre de formation ak tamit ay laboratoire ak tamit salle polyvalente boo xam ne kat ñetti téeméer nit ak fanweer war nañ caa mën a toog ci wàllu tàggat yaram yéene kaay bi di sat dafa di siwaat ci ndaje mi nga xam ne amoon na démb ligue de football professionnel nag owoon club yi ngir rek waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne kat moo jëm ci wàllu protocole sanitaire bi ngir rek waajal nag championnat bi nga xam ne kat dina door ñaari fan ci weeru janvier bi ndaje mi jeexee nag kii di président CRSEC moom def na ab conférence de presse di wax nag ne li nga xam ne kat nguur gi nangul na leen ko warul tax nañu def lu leen neex CRSEC jàpp ne sax na moom war nañ mën a football nag donte sax pandémie am na fii ci biir Sénégal moom CRSEC moom sax war a def tey yi nag ab conférence de presse loolu yéeni kaay bi di stade moo ko fësal ba tey ci xëtam mu njëkk ñu des ba tey ci wàllu mbas meeg wàllu tàggat yaram yéeni kaay bi di sunu lam moom seeq waxtaan ak ki jiite nag wàllu médical bi ci CNG mu docteur Abbas Ka ci waxtaan yoo xam ne seqal ko suñu naataango del si waat ci li nga xam ne moo jëm nag ci wàllu mbas mi ak tamit wàllu làmb ji nee na kat képp koo xam ne kat da ngay laal mbër mi dañ laa war a testé muy arbitre muy médecin waaye tamit muy mbër yi ak tamit ñi nga xam ne ànd ak moom loolu nag war nañ laa testé nag ñetti fan laata combat bi mbokk yi jàngeen jëf ba beneen yoon incha allahu rabbi
Bonjour à tous. L'introduction d'un module sur l'homosexualité à l'école continue de provoquer une levée de boucliers au Sénégal, particulièrement au niveau des syndicats d'enseignants. Selon eux, ce programme dénommé Éducation sexuelle et reproductive, régenté par l'UNESCO, est contre nos valeurs. Pour cause, il promeut l'homosexualité qui n'est pas légalisée dans notre pays. Les syndicats s'érigent en bouclier par la une de Sud Quotidien. Nos confrères donnent la parole aux syndicalistes. Pour Abdou Fati, secrétaire général du CELS authentique, il est temps que le Sénégal reprenne son indépendance dans le cadre de l'éducation. Selon le secrétaire général du CUSEMS authentique d'Ambot, le Sénégal doit adopter une position radicale si nos dirigeants sont là pour nous. La polémique enfle, rejet total des syndicalistes, écrivent nos confrères du quotidien Le Témoin. Dans le même journal, le secrétaire général du SAEMS, Saourou Sène, rejette toute tentative de négation de nos valeurs socio-culturelles et nos croyances religieuses. Le Sénégal digne à l'UNESCO, titre Rewmi Quotidien. Nos confrères qui ont parcouru le document dévoilent les grandes lignes. Il s'agit d'un module qui vise à intégrer la notion de genre avec une nouvelle définition du concept qui prend en compte l'homosexualité, le gay, le transsexuel, entre autres. L'objectif d'apprentissage pour les élèves de 15 à 18 ans et plus, c'est de les faire comprendre que l'homophobie et la transphobie sont préjudiciables aux personnes ayant des orientations sexuelles et des identités de genre différentes. Au terme de ce module, les élèves pourront définir ce qui sont l'homophobie, la transphobie, analyser les normes sociales qui contribuent à l'homophobie, à la transphobie et à leurs conséquences, mais aussi reconnaître que chaque individu devrait avoir le devoir de ce qu'il veut faire sans l'objet de violence. Le ministre de l'Éducation nationale, Mamadou Talla, clôt le débat titre LAS. Il a profité de sa visite à l'Institut national de formation des jeunes aveugles INEFJA de Thiès pour se prononcer sur le débat concernant l'introduction d'un module qui fait la promotion de l'homosexualité dans le programme scolaire. Selon lui, il n'en est rien. Mamadou Talla apporte des précisions à propos de la rencontre initiée par l'UNESCO qui s'est tenue à Saly du 21 au 23 décembre dernier. Selon lui, il n'a jamais été question durant ce séminaire de discuter de réforme des curricula et de l'introduction de l'éducation sexuelle dans les programmes scolaires. Mamadou Talla persiste et signe que l'État du Sénégal n'a en aucun moment envisagé de faire la promotion de l'homosexualité dans les écoles. Mamadou Talla refute et précise, écrivent nos confrères du quotidien Enquête. Dans le quotidien national Le Soleil, il déclare: ce n'est envisageable ni aujourd'hui ni demain. Il soutient dans Vox Populi que nous avons nos réalités religieuses et culturelles. Covid-19, 5 décès, 78 nouvelles contaminations et 37 cas graves, selon le quotidien Les Échos. Une situation qui inquiète. Dans le quotidien national Le Soleil, le chef de l'État, Macky Sall, déclare, je cite, « Pensez aux morts et aux familles endeuillées ». Il a renouvelé son appel au respect des mesures barrières. Macky Sall a demandé au ministre de la Santé et de l'Action sociale de réactiver les centres de traitement des épidémies et d'augmenter les moyens pour faire face à la Covid-19. Macky Sall s'est prononcé lors de l'inauguration du service des maladies infectieuses et tropicales de Fann. Selon Vox Populi, qui précise que le service porte le nom du professeur Moussa Seydi. Selon nos confrères de Sud Quotidien, ce nouveau service des maladies infectieuses et tropicales est projeté dans l'hôpital de Fann, sur un terrain d'une superficie de 1,75 hectares. Contrairement à la première, dont les services de réanimation n'étaient pas configurés, celui-ci apporte une réponse appropriée face aux différentes problématiques posées par la pandémie de la Covid-19. Selon le professeur Moussa Seydi, le dit bâtiment accueille un service d'exploration des soins et d'hospitalisation de 70 lits, une administration, un centre de formation, des laboratoires et une salle polyvalente de 330 places. En sport, nos confrères du quotidien sportif Stade révèlent que la Ligue de football professionnel a convié tous les clubs à l'arène nationale pour partager et informer du nouveau protocole sanitaire en direction de la reprise des compétitions prévues le 2 janvier prochain. À la fin de la rencontre, le président de la Ligue de football professionnel CRSEC a fait le point pour prévenir que l'autorisation pour jouer n'est pas une licence pour faire tout et n'importe quoi. De même que le président CRSEC espère que les compétitions vont se jouer quelle que soit la situation de la pandémie. En prélude du démarrage du championnat le 2 janvier prochain, CRSEC fait face à la presse ce mercredi. Ce sera au siège de la Fédération sénégalaise de football, ajoute nos confrères du quotidien sportif Stade. En lutte, le président de la commission médicale du CNG, Dr Abaska, s'entretient avec nos confrères de Sunulamb. Selon lui, toutes les personnes qui vont entrer en contact avec le sportif lui-même doivent être testés, c'est-à-dire les arbitres, les médecins et les lutteurs doivent être testés 72 heures avant le combat. Merci, c'était tout. À vos journaux et bonne lecture à tous. askanu Sénégal ak bitim réew seen site d'information bi di seninfo.net
di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum xibaar ci internet bi ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi seninfo.net mën ngeen a abonné wu ci YouTube bi ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi saa su ne seninfo.net wéttali askan wi moo ko tax a jóg.